sëriñ Abdul Fattah Sarr ndax tabaarakallaahu ku wax xadaratul jumaati ku wax xadara populaire daa ko tuddaale ndax moom la sëriñ Abdul Aziz tànnoon muy ndaw mu ne ko yow laa wóolu ci nga doxalal ma xadara yi ndax dama bëgg xadaraat yi nekk sama contribution ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijani mel ni loolu nag mbébét la woon sëriñ Abdou amoon ko waaye tey nun ñi njabootam yëg nañ ni mbébét boobu yàlla defal na ko ci bëgg-bëggam tabaarakallaahu ba tey waxuma ci réew mi rek waaye fu ne ci àdduna bi ñi ngi jéem a roy xadaraat yi ñuy def te wax naa bërki démb ma ni leen xadaraat yi ñoo téye réew mi de bu ñu demee ba ñu mën a dal suñu réew su yëngatoo ba ñëpp ni tas na yàqu na lépp dellusiwaat di jàmm ñëpp joxantewaat loxo bokk ndey bokk bàyyi nañ ko gërëme xadara yii waaw te bu fi dañul insha allahu looluy continuer xanaa ñu dem bañ ni bu fi xadara amati te gawma ni loolu nag nit mën na ko risqué ndax nag xëy ni xadara dootu fi amati risque bu mag la mus naa ko wax fii jamono ma ni leen yéen politiciens yi dimbali leen yu ngeen bàyyi ajjuma waaw bàyyi leen nu ajjuma yi ndax ajjuma taalibe tiijaan da ko moom sëriñam am lu mu ko ci sant séddee ko bu la neexee def samedi bu la neexee def dimanche bu la neexee def àllarba lu la neex jëlal ci bis yi waaye ajjuma moom ngoonu tàkkusaanu ajjuma kenn rek moo ko moom muy Cheikh na Ahmad Tijani te jël na ko te dootu ko bàyyi ba ba buftu di wal waaw loolu nag ma bëgg yéen njaboot yi ngeen bàyyi ko xel ndax damay waxtaan ak Serigne Moustapha ci suba bi ñuy julli jumaa mu ni ma yaa ngay dem ci xadara ba ma ne ko waaw mu ne waaw ngeen dem te bu ngeen demee ngeen gën a ñaax njaboot yi rek ci ñu gën a tënku ci li ñu bokk ndax dafa am ñeent yoo xam ne ci tariqa bi ay zone rouge la kenn du ko violé waaw ñeenti mbir gi yoo xam ne ci tariqa bi képp ku ko fowe mbaa nga ñàkkal ko fayda mbaa nga ñàkke ko teggin booy boo nga xam ni ñàkk nga sa course waaw yi ci des mën nañ koo négocier waaye yii boroom nee na du ko négocier parce que demande bi ci yonent bi def ci ñett yooyu la ko tënk bokk na ci te lii may wax ci Alxaaji Malik moo ko bind wax ni tariqa Cheikh na Ahmad Tijani su doon jëmm dañuy wax ni jëmm jë charte yi mooy bët yi waaw shurutu tariqati moom la ñuy considérer comme bëti tariqa bi waaw moo tax boo ci ñàkkal fayda ci charte yi ñaar fukk ak ñett yi yow da ngay daal di yees luwaat waaw loolu moo tax bu charte yi dàqoo tariqa bi amatul gis-gis waaw ni kii ku ñàkk say bët dootoo gis waaw loolu moo tax bu dee jëm dañ naan bët ya mooy charte yi ñu ni làmmiñu tariqa bi mooy wérdu bi mbokk yi wérdu bu amul ci tariqa tuddatul tariqa boo ko tuddee tariqa ñaata ko tuddee tariqa faw mu am wérdu moo xam lu ñuy def ci suba moo xam lu ñuy def ci ngoon moo xam lu ñuy boole suba ak ngoon waaw boo ci def baax na waaye nag Cheikh nee na boo koy def suba ak ngoon moo ma gënal Seydi Hadji Malick ne ko nag man danaa tànn bi Cheikh tànnal boppam bi ko gënal ma dénk ko sama yow moo tax soo bokkee ci silsila Cheikh Hadji Malick sañoo ni man kat dégg naa ci kër sàngam wala ci ëtt sàngam ñi ngi def suba te duñu def ngoon wala ñi ngi def ngoon te duñu def suba
naa ca jël benn boo ko defee rek dog nga ci sa silsila ci Alxaaji Malik moo tax da ngay wasifa suba di wasifa ngoon di laasim suba di laasim ngoon moo tax al awraat yi nga xam ne nag moom la tariqa bi am bari na waaye yow bi ñu la ci tànnal muy wasifatul aqtaab te cheikh jox la ko teggil la lu yu baree bari parce que dinaay faral di wax ni cheikh amoon nañu juróom-ñaari façon yi awraat ci tariqa bi benn wasifa lañu ci jox moo gën a sedd yi ci des ndax am na ci boo xam ne junni salaatul fatiha la fukki junni laa ilaha illallah juróomi junni jawharatul kamal waaw juróomi junni jawharatul kamal boo ko tàmbali woon yow taalibe bi foo jëm xam naa la njaago ba defoon ba muy xeex ak waaj ñu ni njaago du xuloom du jeex waa ji ni leen man de danaa duma njaago ndax maa ko ëpp histoire ñu xuloo moo njaago bi rek mu gaawantu song ko rek bittar ni mu daanu ci suuf mu toog ci dënn bi daal ni xale bi demal ca kër ga waxal ma soxna si nee bu muccee soxna xale bi bu dee jigéen la niñ ma ko tuddeel sama jigéen sàngam su matee dugg école niñ ko dugal ci école sàngam bis bu matee sëy nañ ko may diw njaago ni ko pëkk ni ko mbokk mënu ko gañang loolu dafa yàgg mu xam ne rek du ci génn mënu ko mbokk jugal gañang waaye tariqa bi it tabaarakallaahu awraat yi ci cheikh jël ngir wuutuñu ci ñun taalibe yi defal nu ko moo tax wax nañ ni cheikh daan na toog ci deru wérdam ak wasifaam su paree bu ñu ko sottee paanu ndoxu glace mu seey ci yaramam ndax yaram wu tàng waaw nga boole kook teewlu boole kook teggin ya mu laaj rëppatal say tànk gàpparndiku jublu penku baat boo tudd bi tartiili waaw moom noonu la ko daan defee te da ko daan def ci bis bi yëpp waaw yow nag bu ñu la joxee téeméeri salaatul fatiha téeméeri laa ilaaha illallaah téeméeri istighfar nga ni dafa yàgg te boo ko defee ba noppi kat dem taxaw 45 minutes ci télé bi seetaan ñaari match mbaa ñetti match football te yow nee nga wérdi bi dafa yàgg te wérdi bi boo ko defee na nga ko war a defee du la jëlal fukki minutes ak juróom su dee wasifa ci mbooloo mënul weesu 45 minutes mooy benn mi-temps nga ni dafa yàgg waaw moo tax ci awraat yooyu boo ci bàyyi rek mel na ni wàññi nga benn corde vocale ci la ci gémmiñu tariqa bi ñu ne bu ñetteel bi mooy siddit tariqa bi dafa am siddit ni nit di amee siddit ci biir yaramam muy dox ci biir veine yi dox ci biir yaramam nga xam ne veine bu ci dagg rek boroom dem sil xafaar noonu la tariqa bi amee siddit ñu ni sidditu tariqa bi mooy sanad silsila bi nga jël ki nga jële ci moom ka mu jële ci moom ba ka mu yegg ca moom ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci amee benn bu dog rek mooy yow sa silsila dog na bokkatoo ci tariqa bi waaw moo tax rôle bi siddit di def ci yaram moom la silsila di def ci tariqa waaw moo tax ñu lay wax ni la booy dem di wuti tariqa fekkal ku am ndigal waaw fekkal ku am ndigal lu wér nga jokk ci moom am na ñoo xam ni ijaaza muqayyada lañ leen jox
am na ñoo xam ne ijaazatu tashrif lañ leen jox mooy li may wax léeg-léeg ku ci dem Fass ñu bindal la benn ijaaza nga yaakaar ni ijaaza boobu moo lay may lu ne waaw nga ñëw rek tàmbalee kaalawu waaw di tiitaru rek waaw sama waa ji moom ba mu jógee Fass ba léegi waaw fu mu ne nekkate moom ma nga ca ruqam moom nee na fi mu ne jàppeetul boppam sax taalibi ah day am defee yow da nga naan fa Maodo naane laa naane ak a ngeen a sori yow am na ku wax loolu am na ku mu mës a dégg mu dem ñu bindal ko ijaaza yooyu mu ñëw ne njabootam yi mu àndal man kat dootuma topp ci ginnaaw kenn de ñu ko lu tax mu ne na fa ñëpp naane laa naane fa Maodo naane ak Cheikh Hadj Omarul Fouti fa laa naane ma ni mbokk mi ne ko balaa nga naam ne fa ma ne ko balaa nga ni naam ne fa waaye nag nu muy mujje ku ko ci topp boo demee tuuti rek yëg ni doo tus waaw parce que tariqa bi dala koy wan bokk na ci lii rékki nit ci tariqa bi mooy nga woote woo loo doonul waaw moo tax sanad mooy sidditu tariqa bi ñu ni xol bi nag mooy teggin waaw xol bi xolu tariqa mooy teggin moo tax ku def suu adab rek mel na ni rey nga tariqa bi te loolu la yonent bi wax Cheikh qul li asxaabika allaa yuzuuni bul waxal say gaay ñu bañ maa lor qaalu wa kayfa yuzuunaka bi izaayati baadihim baad parce que suu adab yamul ci sa digganteeg sa sëriñ sa digganteeg sa mbokku taalibe la tàmbalee ku ñàkkee teggin Seydina Cheikh radiyallahu anhu nee na ku ñàkkee teggin sa mbokku taalibe may ko tuuti bu yàggee mu ñàkkee teggin sëriñam su ñàkkee teggin sëriñam may ko tuuti balaa yàgg mu ñàkkee teggin ki nga xam ne ku ko ñàkkee teggin alkuta mooy yàlla waaw moo tax teggin yi ne ci tariqa bi bari na Seydina Cheikh radiyallahu anhu dañ ko wax ni ko bu fekkoon da ngay tànn benn ci ñaar looy tànn ci sa tariqa mu ne ma tànn teggin mu ni ndax yëg naa ni teggin ci la taalibe di yéegee waaw fekki boroomam bi amalin Seydil Haaji Mali wax na ko tasilu lil jinaani waaye nag bi adabin tasilu ila rahmaani waaw ci teggin ngay demee ba yegg ci péeyu yàlla te kenn du la dàq kenn du la brutaliser kenn du ne la yow bokkoo moo tax dinaay wax ne teggin yi moom du nu ko bàyyi mu fu ñu toll dinañ koy fàttalante suñuy teggin adabul muridi maa nafsihi adabul muridi maa ixwaanihi wa adabul muridi maa cheikhihi fu dem ci faakihatu tulaab fekk la fa Cheikh Alhaaji Malick leeral mu mel ni yii ñeent mat naa bàyyi xel waaye yi nga xam ne nag mënul ñàkk ci taalibe tijaan mu respecté ko te mu sàmmoon teeg moom Cheikh Alhaaji Malick bind ko mooy ba ca njëkk adamu muxaalatatil awliya min jihatil istiqraai wa taalluq boo bokkee ci tariqa bi booy ñëw ñu lay jox tariqa bi dafa am charte yu ñu lay wax bokk na ci charte yi bul ziyaara wali yu bu bokkul ci tariqa bi ziyaaratul istimdaad léeg-léeg nag mu jaxasoo la bokk ne ndax bu ñu la nee ziyaaratul istimdaad rek yem ziyaara tëbb mooy lan war nañu xam lan mooy tëbb ndax oto lan lay soxla pour mën a daw essence wala gasoil kon oto lan mooy istimdaadam essence bi tax mu daw ak gasoil carburant bi muy utiliser su dee auto électrique lan lay soxla courant mu chargé wu mën a daw
loolu mooy ziyaaratul istimdaad talabul madad ci koo xam ni bokkul ci tariqa bi nga sol sa dàll dem ci kilifa goo xam ni ndaam kilifa la ndaam nitu yàlla la minal awliya lañ la wax waxuñu la du benn yi nga xam ne duñu tus waaye minal awliya nga xam ni kii nitu yàlla la waaye yàlla baaxewu ko mu bokk ci tariqa bi soo solee sa dàll dem fa njariñ loo fa jële te jublu woon ca dem nga jële fa njariñ soo ko defee dog nga waaw moo xam muy njariñu àdduna moo xam muy njariñu àllaaxira ñaar yépp Maodo tudd na ko waaw moo xam muy njariñu àdduna nga dem jublu ca dem nga dem ca moom ngir mu yëkkati dara jox la bu la ko joxee dog nga boobu sew-sew nag bari nañu ci tàbbi waaw ku sol dàllam dem ci kilifa ngir mu yëkkati dara jox la bu ko yëkkatee jox la boo ñëwaatee te yeeslu woo booy boo xam ne amatoo fa kurus waaw moo tax mag def na ko ci jamonoy Cheikh Al Hadji Malick ñëw ni ko damaa demoon seeti kilifa diw Seydi Hadji Malick ni ko waaw loo fa doon wuti mu ne ko dama doon xool ndax ci dëgg la nekkam déet mu ne ko waaw soo demoon fekk ko ci dëgg nooy def dëgg ji ma la jox sew na de nooy def dëgg ji ma la jox mu ni yàgg di ko xool mu ne ko ku séddu gëmmu séddu nga ba noppi dëgg ji ma la jox téye ci nga gëmm waaye boo demee fekk ko ci génne dëgg léegi war a bàyyi dëgg ji ma la jox bu dee ni nga waxe gëm nga ni dëgg la nooy def borom jataay bii nag di Serigne Babacar Sy moom boo ñu mosaan ñëw ni ko dem naa boo ñëwee mun la na nga yeesu waaw moom am du la laaj sax loo fa doon wuteeg loo fa doon def boo xasee dem rek boo ñëwee da ngay yeesu parce que dafa sew moo tax loolu kenn du la ko baal kenn mënu la koo baal du muqaddam ci tariqa bi du ku ñu jox cër ci tariqa bi ñoom ñii li ñuy for li seen maam di for mënuñu la cee sauver waaw dog nga jeex na parce que tariqa bi noonu la bindoo dafa fiir waaw boobu mooy bu njëkk bi waaw beneen bi ci des mooy muraaati xuquuqil ixwaan gis nga taalibe bu sàmmoontewul ak mbokk taalibe kenn mënu koo sauver ci tariqa dëgg la de waaw dafa am ay àq yoo xam ni da nga koo ameel sa mbokk taalibe moom tamit mu ameel la àq yooyu gis nga àq yooyu boo sàmmoontewul ak moom benn kilifa benn muqaddam benn wali yu mënu la cee génne sàmmonteeg say àq mbokki taalibe nag bari na lool boo demee ci Faakihatu Tulaab da nga ko fa gis Maodo di ko lim ca li nga xam ni war na ci diggante taalibe ak moroomu taalibe bi ko ñetteel mooy lan birrul waalidayni charte la ci tariqa bi booy jël tariqa bi buñ la jàngalee fonk gi nga war a fonk al arkaanul arbaa wala al arkaanul xamsa te mooy julli koor aj màkka asaka baati seede yi su génneeg yow ci cadre boobu lam la cay tegal mooy birrul waalidayni mooy nga fonk sa ñaari waajur moo tax tariqa bi du tariqa bu nit naan toppal sa sëriñ te bàyyi sa ñaari waajur da ngay topp sa ñaari waajur dabu seen bànneex doo ko topp sa sëriñ waaw boo amee ñaar benn bi dellu si ci yow joxal sa ñaari waajur boo amee ñett benn bi dellu si ci yow nga jox sa ñaari waajur doo ko jox sa sëriñ waaw dégg ngeen sëriñ Abdou nettali ko ci koo xam ni
dafa amul woon lu dul benn fas yéene jee jënd xarum tabaski jox ko Serigne Babacar Sy gannaaw bi mu amee bi mu war a tabaskee way juram ni ko doom man de xar ma joxoon dee na mu ni ko man kat lii nisar la woon ci man dama façon yéene jox Serigne Babacar Sy xaru tabaski yow jëndal naa la xar ma dee na gëmal yàlla ndeysaan fal yuufu nuzurahum mu daal di dem ci sëñ Babacar Sy yëkkati enveloppe bi jox ko sëñ Babacar Sy sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla mu tàllal loxoom di tàggoo sëñ Babacar Sy ñaan ba pare yëkkati waat enveloppe bi ni ko lii nag soo demee joxal ma ko góor ga ne ko muy xaru tabaski bind bu rëy la loolu dox na diggante Serigne Babacar Sy ak njaboot waaw moo tax sa fonk sa ñaari waajur loo ca mën nang ko def su ca sa sëriñ xajee nag gannaaw loolu nga xajal ko ca loolu kenn bañu ko bi ko ñeenteel mooy luzumul wirdi lil wafaat waaw nga takkoog wérdu bi ba ngay dugg bàmmeel waxuma la wérdu suba bàyyi ngoon waxuma la wérdu ba mu yàgg nga bàyyi wala nga jël bàyyi ba mu neex la nga ñëw ni da ngay wérdu comme li xale yi def léeg-léeg léeg-léeg nga gis xale bu ñëw ni la jëloon naa waaye damaa aj daa am ci tarixa aj foo koy aj sax yow kay boo pareegul bàyyil ba pare ñëw jël waaye damay aj foo ko aj jëm luzumul wird ilal wafaat la wax nga takkoog wird wi ba ngay dugg bàmmeel foofa boo ko matalee ñeent yooyu damaanu cheikh ñëw nag yañ la digal yépp nag dig la ko sant la ko wax la ko ci tariqa bi yépp di ay ngëneel nga mën koo jëfandikoo xaaral ba passé étape yooyu nga doog a wax luzumul boobu nag moo ci gën a am solo man jàpp naa ni yi ñuy jiital yépp am na solo waaye takkoog wérdi wi yombul de waaw takkoog wérdi wi ba ngay dugg bàmmeel moo tax nga gis koo xam ni du muqaddam kenn mayu ko cër ci tariqa bi waaye bisu demam ngay xam ni kii yàlla cëral na ko parce que dafa takkoog wérdi wi waaw ya ca aju yëpp nag aju ca dégg naa fii ci Ndar benn xale bu jigéen da doon waxtaan ak yaayam nee na ni ko waaw yaay mu ni ko labbay mu ni ko man dama seetlu bu njëkk bu nit daan génn àdduna nee na sukuraat ma dana jël semaine ci kuy waaj a dem daan nga sukuraat weer ñuy tëral di yëkkati rek di bitar ni kéeg di wër bëti dee gi ñu naan ñëw na ci tànk yi romb na tànk yi ngay jékki-jékki sa benn loxo bàyyi nga jékki-jékki sa benn tànk bàyyi nga jékki-jékki noonu la sukuraat bi di toppe am na ñoo xam ni sax melo wa ñuy melowoo bu ñuy sukuraat yow doo ko mën a nettali xale bi nag ni ko man dama jaaxle mu ni ko lu tax mu ni ko ndax man léegi dama seetlu ni nit ñi sukuraata suñ mu ni ko da ngay gis kuñ la nit tëdd na ci lalam léegi nelaw rek ñun la dem na barsa ku def ay awraadam ba awraatam jeex mu dugg ci néegam tëdd dem am na ñoo xam ne sax yegg nañu ci wax ban bés la ñuy dem ak naka lay demee xale bi nag di ko wax yaayam ni ko ba fi Cheikh Tidiane ñëweeg léegi kenn sukuraatatul ko Cheikh Tidiane la waaw Seydina Cheikh la moo tax gis nga am na mbébét yu bu ko taalibe Tidiane matalagul ruuxam sañu la teqalikook yaramam wala bu ruux bi demee xol bi
dana jël place ruux ndax xol day copier ruux xol day copier ruux parce que moom lañ ko dénk moo tax bu ruux demee xol mooy ñëw taxaw ci place ruux may nit ki mu yeggale li mu mbébétoon nee nañ ko dee bàyyi mbébét nag wala ay mbébét waaye am na mbébét yoo xam ne balaa mat boroom mottali ruuxam doog a teqalikook moom waaw dama déglu suñu baay Abdou Karim Sarr radiyallahu anhu mu nettali xisa maam Roqaye Njaay ak Serigne Babacar Sy bi maam Roqaye nekkee ci wàccaay mu wax ni lii maam Astu Si Malick bu Seydil Haaji Malick moo ko nettali moo ñëw fekk maam Roqaye nekk ci sukuraat nee na bi mu toggee moom maam Astu Si dafa commencé di ko toggali ndax ko togg moom muy dem la nee na mu commencé di ko toggali nee na yëg ni am lu mu wax ci xolam ndax daf ni ah man de soxna si may doggali mu jóge fi yow daal yàlla yaa mën ndax kii cofeel bi mu amoon ci Serigne Babacar Sy maam Roqaye Njaay mu ni kii cofeel bi mu amoon ci Serigne Babacar Sy yàlla yow nga nar a jël ruuxam mu jóge fi te bëtam dootul tegoo ci Serigne Babacar Sy loolu daal tiis na loolu la maam Astu Si Malick wax ci xolam doggali maam Roqaye ba noppi génn booba sëñ Babacar Sy yegg seegul nee na bi mu génnee nee na tuuti nee na duggaat si ci néeg bi fekk maam Roqaye xippi ay bëtam nee na waxtu wa mu xippee ay bëtam nekk na fa Serigne Babacar Sy ba Serigne Babacar Sy ñëw wax ak moom mu dénk ko li mu koy dénk nee na ba waxtu wa dellu siwaatee nee na ca suba sa nee na ci la maam Roqaye doog a dogaat loolu bi mu koy nettali man daf ma defoon problème man xam naa de léeg-léeg ñu xissa waaye xissa boobu waaye li ko dëggal maa ngi ko amee ci benn reportage bu ma déglu benn tubaab boo xam ni jullit la mu nettali même histoire boo xam ni moom dund na ko ak yaayam moom lan la dund nee na yaayam dafa def crise ci waañ wi nee na daanu nee na ñu di ko réanimer pour delloosi ko mu dem nee na bi secours yi ñëw laataa ñuy ñëw defal nañ ko massage cardiaque ak yépp mais taxul soxna si dellu si waat nee na moom mu dugg ci néegam médecin bi fekk ko fa ni ko il faut nga nangu ndogalu yàlla soxna si dem na nee na mu jug kàbbat julli ñaari ràkka nee na ca ràkka bu mujj ba nee na mu sujjóot nee na wax yàlla ni ko yow yàlla mi may dund ak dee yow mi nga xam ne ci sa loxo la dund ak dee nekk maa ngi lay ñaan nga dundal sama yaay nee na wax ko ci suuf nee na pare sëlmal nee na tuuti mu dégg bruit nee na aide-soignant yi nekkoon ci biir waañ yi nee na daw woo ci médecin bi nee na médecin bi dugg tuuti nee na daal di dellu si ni leen ñëw leen nee na ñu bu ñëw dugg fekk yaayam toog ci kaw chaise nee na mu ñoom médecin yi mu jaaxal leen parce que dañ ni ndaw si naka la mën a dundaate nee na xool nañ xol bi xool nañ lépp mais gisuñu benn trace nee na ñu daldi toog nee na ñu ni ko waaye comme soxna si mag la bàyyi ñu yóbbu ko ci clinique bi nee na mu ànd ak soxna si ñu dem ci clinique bi nee na bi ñu tëddee mu tëdd ci lal bi nee na soxna si wax ko ni ko doom man de deewoon naa ba noppi mu ni ko waaye dama amoon ñeenti recommandation yoo xam ne bëggoon ñaanoon naa yàlla balaa ma fay jóge naa la ko wax
xam naa ni damay dee wala la ko xam naa ni damay dee waaye dinaa la wax loolu balaa ma déggee dikkal nee na wax ko recommandation yi mu jeex nee na soxna sa moom sax moo raw maam Roqee ndax moom defaat na semaine ak lu topp doogoo wuy ji boroomam loolu liñ ci jànge mooy gis nga wérdi wi ëpp naa fooy ndax dafa bokk ci ngëneelu wérdi wi ki koy wérdi te muy dëgg ci moom du fi jóge te xamul kañ lay de bett dee du ko bett mukk waaw danay wax ak njabootam nag njaboot gi du ñu xam ni ñoom daf leen di tàggu mu waajal boppam def ya mu war a def yépp waaw na ko Serigne Abdou Aziz Al Amin defee woon rek waaw koo xam ni sa dépense dëj sax génne nga ko joxe ñi nga xam ni ba wóor na la ni boo leen tàggoo duñu troublé nga tàggu leen waaw bokk na ci suñu wéyjur bu jigéen Serigne Abdou da ko tàggu ni ko damay dem loo ci mën wax ko yi xew yi na ko Serigne Babacar Sy defee woon Serigne Babacar Sy moom Serigne Abdou moo ma nettali ci laa ngi boppam ni ma góor gi moo ma wax ni ma damay dem dootuma fi toog sama ginnaaw nangam ak nangam ak nangam dana xew waaw ni ko Seydina Cheikh radiyallahu anhu waxee woon ca annonce am bu garaaw ba mu waxee ni su ma fi jógee Mouhamadul Ghali moo may jullee te ba muy wax Mouhamadul Ghali moo koy jullee boobu Mouhamadul Ghali nga Xijaaz ca Makka Cheikh jóge fi ñu ne ana Mouhamadul Ghali ñu ne ma nga Xijaaz ñu ne ah seen waa ji day waxati na waaw noonu Cheikh yi tàmbali di wax ñi mu njaboote rus ndax jàppoon nañ ni waxam du teggee xamuñu ni du daj guddi ga mu duggee bàmmeel la feeñu benn muqaddam wax ko ni ko man de li ma bëggoon yàlla defal na ma ko daje na ak sama borom mu wan ma xar kanamam gu leer bi mu ni ko waaye lu tax mu laaj ko moom muqaddam bi ni ko waaw lu tax ma gis sa leex bi am fuy nàcc mu ni ko waaw parce que sama njaboot bi ñu may génne ci sama bàmmeel la ma benn pont jam te booba ñoom yëguñu ni njabootu Cheikh waxtaan nañu ci diggante bi ci guddi gi ba ni comme léegi ñu ngi ñuy xatal ci Faas nañu nangu suñu baay yóbbu ko ñu dem ziyaara tàggatoo ak moom génne ko ci bàmmeel bi dugal ko ci kees làqi ko pour bu fajaree ñu mën a làqatu daw génn balaa nit ñee yeewu muqaddam bi ñëw ci rawdu Cheikh laaj kiy garde rawdu bi ni ko waaw ndax dara xewu fi sama ginnaaw mu ni ko xanaa biig waa kër Cheikh yi ñëw nañ di tàggu seen maam seen baay mu ni ko dara xewu ci mu ni ko de mu ni ko ubbil rawdu ñu ubbi rawdu bi gisatuñu Cheikh ñu dem di xeex ak njaboot digal boobu dem dabi leen ca saxaraa ba xeex ak ñoom ndax ñoom nëbb nañ ko ci biir Faas ay fan kenn xamul fu Cheikh nekk te gisuñu kenn